yen ñi abonné Halwar TV ak ñi dugg ci Halwar TV di sétane vidéo fas yéne leen seen soxla rek inshallah lepp lu nekk seen mbobol li ngeen xamone bu ngeen fi ñëwé loolu ngeen di ñaan ñun dinañ leen ko téwal ñaanal leen ko yen wax leen amin rek ki moy seen bokk seen xar oustaz Harun Mbow gi ñu gën ko xam ci côté malikaaji nga xamantene bokk ci équipe bi nga xamantene wa Halwar TV Khaz Malik ak ñom Abdallah Sall ci njitul soxna Cheikhoul Macky Habibou Cheikh Omar kon bokk yi ñu ngi leen nuyu bax di leen ziar xamna ba ci kanam ko soobé sunu borom assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Subhanallah, Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifun, wa salamun